bismillahi barke borom Touba. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk si réew mi ak si bitim réew mbokk yi tey ñu déplacé wu ñëw Thiès jël si Laye Gothé war a waxtaan ak moom si combat bi mu dëgmal digganteem ak Laye Pythagore muy le 4 juin bi ñu dëgmal muy fii ci Thiès Laye Pythagore war koo dabu si fii ci Thiès dëkkam war a bëreeg moom mu nekk combat bu neex boo xam ne nii amateurs yi ñu ngi koy xaar Laye Gothé nag gëj naa bëre digganteem ak Daabu Texas boobu ba tey la gëj a bëre Laye Pythagore aussi tamit bu ma juumul moom ak Tonnerre wala Tidiane Faye la fi gëj a bëre moom ak Tonnerre mu nekk combat bu neex ñoom ñaar nag ñu boole leen mu war a nekk fii ci Thiès tey ñu dalal ko war a waxtaan ak moom ci combat boobu ñoom ñaar ñëpp Thiès lañ war a bëre waaye kii day fekk si kii waaye mbër bi moom mbër maa ngi wax rek wala ziar bu baax di la fi. salaamaaleykum Mor Anta ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Abdou Sakor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg lool suñ kanam di ñaanal sëñ Amdi Modou Menda mi xalifa général Baye Fall yi mu yàgg fi lool di ñaanal waa Tivaouane waa Ndiassane waa Layène waa Ceneba ak fépp fu kilifa diina nekk ak kilifa aada rek ñu ngi lay ñaan nga yàgg suñ kanam daal. si loo nekk. waaw maa ngi si jàmm. sant yàlla waaw julli ci yonent bi rek. sant samay ñaari waajur Cees a ngi nii. waaw ni ngeen ko gisee te lii moo fi am. waaw tàng na mais fi ngeen mujjee ñëw nii moom xam naa ni féex na. waaw fii mooy Medina Fall pencum Cheikh Ibrahima Fall. waaw am na lu fi maam def. waaw am na lu fi maam def moo tax mu féex nii. am na solo nga am combat sa diggante ak Laye Pythagore foo toll si wàccaay bi. waaw ñu ngi ci wàccaay ndax combat bi ku ne xam na ni le 18 juin lañ ko waroon bëre. mais instant yi problème mu date dafa am ci làmb ji ak nawet bi ñëw ak yooyu noonu Sidi Diakhaté xëcc ko bala 4 juin bii waaw kon mën naa ni ku parewul woon daal mooy loolu dootoo pare quoi ñun nag ñu ngi doon entraîné bu doon suba la pare nañ pour dem bëre ji quoi oui pare nañ de. ok waaw ba tey nga am problème mu adversaire moom mu am grandeur wala mu am fitu jël la lan nga koy wax te parewul pour daanu tamit de. waaw loolu dama ko ciy remercier rek di ko sant bu baax. parce que bu ko neexoon mooy loolu mu dem xooli leneen quoi lu gën a nooy mais defu ko grandeur bi mu am ak fit bi mu am ba jël combat bi ak pare pour ñëw fii nii pour bëreeg man loolu dama ko ciy remercier bu baax a baax waaw mais daanu moom lu mënta ñàkk ci moom la waaw xaw ma pare na ko xaw ma pare wu ko mais lu munul ñàkk la te day daanu ci barke alam nasra day daanu bu soobee yàlla. gis naa ko écrit jàmbaar de ñoom Modou Lo di ko teg lu métti ay garga 2 francs di ko yenn lu méttee métti. non Laye Pythagore sax man du ma ak moom maa ak ñoom Franc ñooñu la ay garga de yooyu ba ci Modou Lo tëdd filam Laye teguma ci sama bët ci moom de lu garaaw laa lay wax lu garaaw laa lay wax nee naa la daan lu munul ñàkk ci moom day daanu la 4 ñoom ñooñu ku ci ñëwoon ma daan ku ci indaale ngeen ñoom ñëpp A à Z ñoom ñëpp. mais am nga combat de Laye Pythagore. waaw am naa combat man xam naa ne am naa combat parce que Laye Pythagore yàgg naa toog di ko seetaan muy bëre seetaan naa ay combat yu bëri seetaan naa ko qualification drapeau chef de l'état fii kon man Laye Pythagore ni ma ko xamee sax xamee wu ma noonu waaw moo tax xam naa ne am naa combat mais moom tamit na xam ne am na combat de waaw parce que lim war a def lépp xam naa ko te man li ma war a def lu ci bëri moom xamu ko. moom li mu war a def loo xam. moo ëpp ñëpp problème moom. moo ëpp ñëpp problème. moo ci problème ci mbëri. parce que bari na xeetu bëre yu muy bëre yu ci bari xam naa ko te moom buy xam ci man xam naa ne ay benn ñaar rek lay xam moo tax man la moom moo ëpp ñëpp problème. ok pourtant nag nee na duma moom mënta ñàkk te dina la ko def de. non Laye Pythagore munu ma duma day sóob rek Laye Pythagore su déclaré ni damay duma loolu noonu xam nga ni mooy loolu dafa tëdd néegam nelaw yi neex clim bi tiim koog ventilo yi rek muy wax loolu Laye Pythagore xeexluwul bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko. am na solo nga am combat bu am solo ci sa carrière. parce que da ngay am des fois problème mu adversaire. comme ni ma ko waxee ci ubbi moom mu jël la mais mu nekk combat boo xam ne dafa am solo lool sa carrière nan nga ko fas yéene atteindre combat bi. waaw xam nga tey jii nag Modou lu Anta lu la yàlla dencal rek ngëneel la quoi tawfeex la toog naa 3 ans bëréew ma mais taxul ma am combat boo xamante ni nii xam nga li ma lay expliqué dama koy jël gars yi ni Laye Gothé combat bi ma am baaxul
combat bii nii xam nga ni ku ko dégg xam nga li ma lay expliqué est-ce que danaan Laye Gothé choix bu baax la def tey jii nii toog naa samay morom doon nañ bëre yaa ngi may dégg mais mun naa ni sax bari na samay morom yu fi bëre 3 combats combat bii nii ma am moo gën a riche combat yi ñu doon bëre kon loolu du ma def lu dul sant yàlla te combat bi man xam naa fi may yeggale yaa ngi may dégg gis que su ma ko daanee bari na sama morom yoo xam ni dañ doon bañ a bëreeg man sax xam nga li ma lay expliqué affaire yi day mujj tourné man maay obligé bañ a bëreeg ñoom parce que su ma ko daanee day am fu may yóbbu di ñaan yàlla may man dam ci kaw Laye Pythagore rek ci barke Alam Nasra waaw. lan ngay wax promoteur bi aussi. waaw Sidi Diakhaté ma koy sant bu baax di ko remercier di ko gërëm waaw di ko wax ni décroché combat Laye Gothé yombul woon mais def na la tout ba combat bi taxaw ma ciy gërëmaale tamit Pambay waaw ku ci mel ni Pambay parce que moom yàgg na ma wutal adversaire mais comme li nga waxoon rek affaire yi problème mu adversaire moo nekkoon problème bi Pambay ma ko ciy sant bu baax ak Gise Diagne tamit waaw entre Pambay Gise Diagne ak Sidi Diakhaté daal maa ngi leen di sant quoi waaw parce que def nañ la tout ba Laye Gothé bëre maa ngi leen di sant bu baax. bu war a départ Dakar laal Kër Sega fekk si la sa dëkk takkusaan googu nan nga ko fas yéene dalal. waaw dama koy dalal rek di woowaat supporters yi di leen wax non à la violence quoi parce que nag ñun xamuñu loolu quoi waaw di leen wax ni bu ñëwee nañ ko dalal waaw fépp fu mu bëgg a xàppi ci làmb ji na fa xàppi bu dara desee lu ci géew bi nag man ak moom la foofu moom du fa am jàmm ba keroog muy daanu kay. bu bañee nag. non du bañ sëñ ta bañ la tawaan wa karaan wa ilayhi turjaun kun fa yakun day daanu de bu soobee suñu borom. am na loo xam de wala da ngaa liir ci àlluwa ji tuuti. waaw non jàng nañ mooy loolu noonu jàng bi demeewul noonu sax mais xam nga rek suñu xel moo neex quoi ñuy parcariser lu bëri. Moodu waaw Baye Fall la quoi moom taalibe Sëñ Abdou Sakor la. ok am na solo léegi nag sa frère am combat aussi le 11 tamit muy Matar Mbaye ambulance aussi tamit combat boobu nan ngeen koy waaje yéen ñaar ñëpp parcelle ngeen dugg de Laye Gothé parcelle Matar Mbaye parcelle. waa di ñaanal ambulance rek di ko wax ni ko yàlla na ko yàlla may ndam quoi parce que moom suñu grand bu baax a baax la waaw parce que démb sama open presse bi démb la woon. te dafa nekk ci combat ku ne xam na ni combat soo ci nekkee da ngay xat mais lépp la bàyyi ñëw kon man dama koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal lu dul ndam rek man moom ku ne xam na ni ma mel ci moom waaw damay dem sax bay fàtte sama bopp ngir moom kon moom dama koy ñaanal moo am ndam lu kawe njortam waa parcelle daal yàlla nañ leen dóor 2-0 quoi. fa ngeen dugg moom. fa lañ dugg lépp fa ngeen ko sànni de. parcelle ak Thiès la te dañ leen di dóor 2-0 sax. est-ce que dina yomb. non du jafe dañ leen dóor 2-0 de lu leer laa lay wax. waaw buñ jàppee ni day yomb nii ñoo ngi nax seen bopp de. bu ngeen jógee parcelle tamit mbarasi ko ba Géejawaay. waaw xam nga ñun moom Thiès lañ dëkkee ñun waa Dakar gi yëpp dañuy bëre ak ñoom Parcelles ak Pikine ak Géejawaay ak Thiaroye ak Yëmbal ak Kër Massar ak ñëpp la ñuy bëreel waaw ndax ñun Thiès lañ dëkk quoi. oui. fi may jeexalee yow tamit ñaari Baye Fall yi da xam naa ne xeexu kuur yi dina bëri de. Alioune Seye ak Modou Anta Alioune Seye ak Modou waa ñaari kuur yi de dina bëri. waa ñaari Baye Fall lañ de. koy njëkk a dóor nag. mais combat boobu déwén la jëm amagul dat. mais lamb la rek lamb moom saa bu ci mën di taxaw lamb la xam nga déwén. gars yi dañ naan déwén saison bu tëjee benn mois lay tëj. benn weer muy mois de août. wala kii wala septembre. nawet bi quoi parce que boo dee xool octobre dañuy bëri novembre dañuy bëri. ndax buy bëri ci début bi. waaw buy taw moom kenn du bëre moom. voilà noonu la ko demee. waaw mooy loolu di ñaanal Modou Anta rek sama grand frère yàlla may ko ndam. ci kaw Alioune Seye 2 ndax Alioune Seye 2 moom grand frère bu yaru la quoi. wax dëgg fa yàlla mus ñu gis ci moom benn acte indiscipliné. Baye Fall la. waaw Baye Fall la kon amuñu ñun luñ koy wax parce que ñun rakk lañ rek ci moom. macha allah waaw Modou Anta moo war a wax ak moom quoi li ñuy waxante mais ñun moom duñ ko offensé benn yoon quoi. parce que yar ak teggin rek la ñu woon. di ko ñaanal wér di ñaanal sama mag Modou Anta wér. ba le jour yàlla may Modou Anta ndam. am na solo fi may jeexalee yow mooy fan yi gis nañ ne mbër yi wuy ji woon nañ président mais gisuñu waa Thiès gisuñu seen teewaay gisuñu Modou Anta gisuñu ambulance gisuñu Laye Gothé gisuñu Boy Jaxaaw mbëri Thiès yi daal si gàttal gisuñu fa kenn lan mooy problème bi da ngeen koo yëgut dañ leen a woowut yéen a bañ a ñëw lan mooy problème bi. non man moom vraiment man affaire yi man yëguma ko quoi man si guddi gi laa taal sama téléphone gis affaire yi quoi muy daw. dégg naa nag buntu pale sax rappel nañ fa sama tur. man ak Modou Anta ak ambulance waaw dégg naa loolu. mais xaw ma ndax wóor na ma xaw ma ndax wóoruma quoi mais man daal en tout cas man yëguma ko quoi yëguma ko waaw yëguma ko. ok léegi yëgoo ko ban jàngat nga ci def aussi tamit faay bi fan la. waaw xam nga affaire yi xam naa dafa jàmp rek dafa jàmpoon rek parce que loolu noonu kenn du lu kenn waaj quoi te affaire bu jàmp moom mënoo mobiliser ndoo ñëpp làmb ji dafa bari ay mbër licence yi dafa bari quoi
man loolu rek laa foog seen xel moo fattu affaire yooyu noonu. waaw noonu la demee. ok bañ ca jógee tamit coow topp na leen parce que fi mu ne nii bu nee mbëri moom. Laye Gothé du ci génn mbër bu nekk Thiès ak Tivaouane a ci yem. nee nan fi mu ne nii pour l'instant 50 millions yu bu nee mbëri tey bu ci Laye Gothé jotul sax ci lan la boole terrain yi ci lan leen boole ak passeport yi léegi lan nga ciy wax. non man moom loolu wax dëgg fa yàlla vraiment anta awma lu ma ciy wax quoi parce que man mën naa ni xam nga li ma lay expliquer sama am wékkuma ko ci loolu quoi. wékkuma ko ci ay dem pale nii président may la benn affaire yooyu noonu. non wékkuma ko ci loolu quoi. man sama métier mii nii ma nekk muy làmb ji ci loolu laa ko wékk am xam nga li ma lay expliquer ak sama yeneen business. waaw président nag président la quoi Macky Sall mooy suñ président de la république. waaw mu neex ñu mooy suñu président mu naqari ñu mooy suñu président ndax moom la fi yàlla teg yaa ngi may dégg gis ka su woowee mbëri am nañ droit dem wuy ji yaa ngi may dégg gis ka mais ku dugg ci hernie nag xam nga li ma lay expliqué di voté kenn ku ne yaay xool ki la neex nga votel ko parce que mbëri tamit ay citoyen lañ comme citoyen yi rek waaw kenn ku nekk am na foofar waaw noonu la demee mais man moom wax dëgg fa yàlla moom askan wi laa àndal quoi parce que ci askan wi laa bokk waaw maa ngi ci peuple bi lu peuple bi bëgg moom laa bëgg lu peuple bi bañ moom laay bañ parce que ci ñoom laa bokk takkuma benn ndombal tànk ci ñoom laa bokk quoi suñuy souffrir man damay souffrir ñoom tamit suñuy souffrir man damay souffrir waaw noonu la demee man peuple bi laa àndal quoi. am na solo nekk mbër sa kàddu yegg fenn foo xamante bi nii am na ñu bëgg a lancer message boobu te seen kàddu yeggu fa lan ngay ñaax jeunesse bi parce que gis nañ ne fan yi dëkk bi neexul. coow li bëri na taal pneu yeeg yu bëri na en tant que mbër lan ngay lancé sa mbokku mbëri ak am di jàmm yi ak ñi nga bokkal réew mi. waaw mais anta coow li moom képp ku koy suuxal rek moo ko sooke quoi waaw man tey jii nii coow li taal pneu yeeg xam nga li ma lay expliqué est-ce que manifestation yeeg man mun naa ne Macky Sall am na ci part yaa ngi may dégg est-ce que Ousmane Sonko am na ci part quoi ñoom ñaar ñëpp parce que nag instant yi nii munuñu. heure bu ñu jàppee benn procès nga xam ni yow ay nit tey dañoo war a dee tey xam nga li ma lay expliqué ba pare ñu koy jàpp di ko jàppaat loolu moorul yoon pour man yooyu leen war a jël sax teg ko ci suuf quoi xam nga li ma lay expliqué est-ce que dawalante yërmande parce que nag ay affaire yu ñàkk fayda yi nii warul mën a rey ay bakken quoi loolu noonu du yoon quoi xam nga li ma lay expliqué gars yi ñoo war a waxtaan teg affaire yi ci suuf yaa ngi may dégg est-ce que lépp tegu ci yoon. waaw ngir sauver bakkan yi quoi man foofu laay waxe waaw noonu la demee. am na solo ma bàyyi la nga tàggoo woo autorités yi woo supporters yi aussi. waaw maa ngi woo ñëpp maa ngi woo supporters yi ak fans club yi ñëpp maa ngi leen di woo sama ami d'enfance yi tey ñoom laay sant quoi di leen gërëm parce que maa ngi ñoom yàgg nañ bi ñu nekkee xale la ba léegi te dara musul ñaaw te ku gis démb fii ni mu mel organisation bi. metti woon na trop te lépp ñoom ñoo jël seeni propre moyen def ko open press bi di sant ku ci mel ni Bathie Diallo di sant ñoom Naar Soda di sant Ousmane Ñangal ay ñoom Ili yaa ngi may dégg gis ka waaw day ñàngal rek ay Xaadim Njaay yaa ngi may dégg gis ka ay Baba Ndonga mii yaa ngi may dégg di sant ku ci mel ni ay Abdou Kele ay ñoom Jigal waaw ay ñoom Bastine ay ñoom Ousmane Ndiaye ay Aline Sey ay Xaadim Bey ay Pathé Sita yaa ngi may dégg gis ka ay Moussa Wali sama grand di sant Wali Sikori baaxum tamit maa ngi koy sant bu baax Njolde Modou Mamour Nesta di sant Iñu Mbàkke tamit bu baax a baax parce que moom ku ne xam na ni kenn xamu ko ci ay affaire u làmb sax mais saa yi dajee taq rib Iñu maa ngi lay sant bu baax a baax di sant ku ci mel ni Alaaji Sall yaa ngi dégg gis ka di sant Modou Mbaye maa ngi koy sant bu baax di sant Modou Mbaye héritage marché Mara Silla maa ngi koy sant borom Kolian di sant ma dikke ay ñoom gise maa ngi leen di sant waa koñ bi yëpp waaw waa koñ bi yëpp maa ngi leen di sant daal di leen gërëm sama mi daa faas di sant Laye Gueye mii suñu grand Laye Gueye heure ma bëree ba pare boisson bu mag la may jëndal ni ma maa ko def ci victoire bi maa ngi koy sant bu baax di sant waa koñ bi yëpp di sant maire yi koñ bi ñoom démb tànqal naa leen mais maa ngi leen di jéggalu quoi waaw di leen sant ñoom ñëpp di sant ku ci mel ni nag Modou Gueye Ngeye Fall maa ngi koy sant bu baax di sant sama benn grand tamit bu baax muy Ibrahima Fall maa ngi koy sant xaalis bari la may yónnee di sant Mbaye Sita waaw Mbaye Sita borom bool doomu Ndeye Ndiaye Tine Mbaye maa ngi lay sant di la woo ci combat bi waaw di woote nag autorité yi maa ngi leen di woo maire yi maa ngi leen di woo
waaw dañoo war a jàpp ci làmb ji maire yi waaw di mel di woo Birame Souleye Diop maire zone nord maa ngi koy woo mu jàpp ci combat parce que nag waaw di woo Birame Souleye quoi mu jàpp ci combat parce que nag combat bi ñi may topp ay xale lañ te promoteur bi jox nañu ay billets yoo xamante ni dañ ko war a jox fans club yi ñu ñëw te billets yooyu noonu faa ñu jàppale ma ci ñoom jëndal ma ko pour fans club yi mën ma topp ñu dem Habib Kane maa ngi lay woo ci combat bi maa ngi lay woo maa ngi lay xaar ci combat bi quoi ci billets yi maître Fati yow tamit maa ngi lay woo ci combat bi di la xaar tamit ci billets yi quoi waa di sant maire Ousmane Diagne di sant tamit Omar Bao maa ngi lay woo ci combat bi waaw doomu yaay Mondou Mbaye maa ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci daggal ma billets yi waaw di sant Mouhamed Ndiaye tamit Mouhamed Ndiaye maa ngi koy sant bu baax xaalis bu bari la yëkkati may ma ko maa ngi koy sant bu baax di ko remercier ci loolu waaw di sant ñëpp daal Anta di gërëm ñëpp di sant Igri Thiès mbooloo bi yëpp nag staff bi ci kaw ba ci suuf di sant Fallou Seck Cheikh Gaye Ndoy Maam Sa xam nga li ma lay expliquer Ndiaye Jaara sama tête de file Modou Anta ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax daal di leen gërëm di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi jaajëf Anta. macha allah mbokk yi mi ngi noonu lii la woon di leen jox di daje rek ba beneen yoon incha allah jërëjëf. mooy loolu da ciy jàpp quoi di ko woo ci combat bi di ko wax encore une fois mu ñëwaat démb nag man seetaanu moo sorti ñoom Modou Lo yeeg ñoom Franc yeeg yooyu quoi. waaw. sànq laa toog ñu ne ma ñoom démb def nañ sorti lan wax yéen ña fa demoon. nee nañ ñoo leen ëpp doole. loolu la ñu wax. waaw Lamine est-ce que xam nga ni làmb ji laa lay wax làmb ji Modou Lo mooy suñu roi des arènes mais Modou Lo mënta bëre. lu garaaw laa lay wax. mais laay mi lu ko dal. Modou Lo mënta bëre te man laay goote man maa ko wax. waaw non boo ko waxee tamit nit ñi duñ ko nangu. loolu nit ñi duñ ko nangu mais experts yi li may wax nii ñi xam làmb mën a bëre xam nañ li may wax est-ce que xam nga ni Modou Lo turu xarañu fu mu jógee. déggoo li ma la wax. Modou Lo bërëm bépp day taxaw rek Modou Lo amul sañ-sañ Modou Lo munul arbitre ni fër mu seere la yaa ngi may dégg sànni la ku jël la sànni la fële loolu mënu ko. seetaan nga combat Modou Lo yëpp. déggoo li ma la wax xam nga Modou Lo lan la am. day taxaw di résister rek di xeex ak yow di la posé te teg xel ba juum loola nga rëpp ay kàddaap ak yooyu mais Modou Lo munul arbitre ni fër mu jëlee la fi munu ko munul bëre de man Modou Lo ébranlé wu ma te les jours yi ne indi laay Pythagore ma duma laay Pythagore daan ko. waaw lépp lu mu xam nu ko def fu mu xam na fa dem bu ñëwee ma duma laay Pythagore daan ko ba pare tàllal ko samay loxo. man maa ko lancé début boobu. cëm kontaan naa début boobu. waxuma laay caaxaan de. billaay wallaay taalaay munul bëre lu bëree bëri dafa def. munul bëre moom waaw. kon nañ ko loolu mën naa ko wax te mbëri. te li may wax nii mbëri yi mën a bëre. xam làmb xam nañ li may wax. kon bokkul ci ñi dàq bëre ci làmb. non parce que Modou Lo yow bu mënoon bëre day daan la dëgër de. la dëgër kan moo ko daan mais munul ñëw jàppal la dëgër daan ko xam nga kan moo mën a bëre. Eumeu Sène moo mën a bëre. Balla Gaye dafa mën a bëre mais ba tey moo leen daax a bëre. Eumeu Sène moo leen daax a bëre fu mu yegg ci bëre xam na lim ci war a def. yaa ngi may dégg gis nga fu mu yegg ci bëre xam na ci lu mu ci war a def te bu langi daaree nii boo ko bëggee duma mu jàppal daan la. te Modou Lo tey jii bu daje woon ak koo xam ne mën na koo duma moom day am problème parce que du ko mën a daan Modou Lo du ko mën a daan. yaa ngi may dégg kon nañ bàyyi wax ji fii rawante rek moo fi am ak jiitoonte. Émile Franc. non defal ndànk ma wax la fii rawante moo fi am ak jiitu dañ koy nangul ni nag moom la yàlla teg ci kanam. yaa ngi may dégg gis ka mais aar bi ñu nekk nii di ko def daaxu ñu ko de. bari na mbër yu ndaw yu nekk ci suuf ñoo daax bëri ñu nekk ci kaw fuuf. mais rawante moo waaye Franc xamul dara. Franc xamul dara ñaari action kese lay bëre Garga 2 yow moom nga toog foofu noonu di wax di ratatati. dafa